xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci ndax waaw wala déet moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa am akub jàppante mu daal di jaar seen diggante. ci li ni mel son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ginnaaw ba mu demee woon ca réewu Amérique lu sababoon mu daal di fexe ba waa chambre de commerce bu Amérique nangoo nekk ay partenaires financiers yi nga xam ne dina ñëw ci réewu Sénégal daal di fiy investir ne lenn rek moom moo ko daal di sabab te moom mooy lu réewu Sénégal daal di am jàmm ak dal ne jàmm ak dal boobee nag réewu Sénégal daal di am ne dina daal di taxaw temm ngir ñu daal di koy sàmm waaye tamit ñu daal di koy aar. ginnaaw li ni mel tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wéyal ne lenn dafa am te muy lu factuel loo xam ne kenn dootu ko natable te moom mooy ginnaaw bañ koy tabb di ko samp ci bopp réew mi daa fekk ci réewu Sénégal ak situation économique bu instable maanaam dafa daal di fekk ñu daal di caxat-caxatee bépp moomeel boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk te régime président Macky Sall ñoom ñoo ko fi amaloon. nee nag daal di fexewaat ba Sénégalais yi nekkaat di dund ci jàmm ak koom-koom maanaam ñu daal di fi andiwaat beneen instabilité économique ne loolee moom moo war a daal di nekk principal combat ci képp ku daal di nekk ci membre gouvernement bi ne dina daal di taxaw temm ngir ñu redresser waat situation économique bi ci réewu Sénégal. ne taxawaay boobee la namm daal di amal te ne ci taxawaay boobee lay oo kullu sénégalais bu yeewoo ci réew mi. waaye tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wéyal ne waa parti bii di Pastef ginnaaw ba nekkee ci opposition bi bépp injustice jëloon nañ ko daal di koy teg seen ndodd. nee nag ngir daal di fexe injustice boobee daal di jóge ci réewu Sénégal ba faw ne li ni mel moom moo sababoon ginnaaw bañ ko tabee mu daal di prêter serment le 2 avril le 28 mai lañ ci daal di teg mu daal di amal ay assises nationales de la justice ngir ñu daal di waxtaan ba daal di fexe yoonu réewu Sénégal daal di tëddee njaaxaanaay. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne munu fay oote ay assises de la justice ba noppi ci ginnaaw si muy jël loxoom di ko dugal ci doxalinu yoonu réewu Sénégal. nee lu leer ba am moom mooy que ne moom bu jëfandikoo justice ngir daal di fi amal akub injustice ne lenn rek la ciy daal di jëlee mooy akub jéppi bu bàyyeekoo ci Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di tabb. ne li ni mel moom moo sabab muy xamal Sénégalais yi que ne du mës a daal di jël loxoom daal di koy dugal ci doxalinu justice su réewu Sénégal. waaye tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wéyal ne lu leer ba am moom mooy que ne amul benn jàppante bu daal di jaar ci diggante moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ne kooku akub xaritam la. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.